mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu yéen ñu ñuy seetaan tey dama leen di indil xabaar bu neex sëy naa lii ndox la yaakaar naa koo ko gis xam ne ay bitéel yu ndaw la indil naa leen fi ndox ba tàyyi won leen ko ci site bi di Tanime TV waaye jàpp ma ne mas naa leen woon ndox bu mel nii bu baaxee nii bu xamante ni neexaay bi jéggi na dayo ndox bi am na biteel bii di bu ndaw bi am na biteel bi nga xam ne tamit mooy 1 litre bi am na bi nga xam ne mooy 10 litres ndox bi dafa doon ndox boo xamante ni man li wolof yi wax na wet di gis bokku ca gis rek doyut. xam nga mbir mu nekk mën nga koo gis teg ci sa bët waaye taxul nga am ci xam-xam dëgg. dañuy wax ne ilmul yaqin aynul yaqin aqul yaqin waaye lii nag mooy aqul yaqin ci xam-xam bu ma ko xam. ndox bi duma ko wan rek di leen ko wan. ndox bi mi ngi tudd dalal la tudd. fii leen ko liggéeyee ci région Bawol xam nga yooyu yëpp moo leen ko wanee nii rek ngeen gis ko xool ko te ñamuma ko man. ndox baa ngi nii ndox bi dama ko génne ci sama frigidaire seral ko waaye ndox bu mel nii mësuguma koo dugal ci sama gémmiñ mësuma koo naan ci neexaay te maa ngi waat ci yàlla dara jaralu moo di wax lu dul dëgg. ndox bii ku ko ñamul yaa koy weddi wala yaa ci am sikk sàkk waaye ku ko ñam xam ne ndox bu neex la. biteel bi te rafet na taaru na ndox la boo xamante nii sax am na beneen secret bu ci nekk boo xam duma ko ci tudd waaye nitug baatin nitug yàlla ñaan na ci ndox mii ba joxe ci ndigal. ndox mi neexaay bi man yëguma benn dama mel ne rek daanaka biteel yi parfois dinaa ci mën a naan loo xam ne du ma xam lim bi nu mu toll. lu ko waral mooy neexaay bu mu neex ndox bu woyof lewet neex rawatina boo ko seralee ba mu sedd boo koy naan jàpp naa ne mënuma ko wutal ndend daal xawma ndendam. saa bu ma demee ba gis bu ko gën wala bu ko gën a neex dinaa dikk wax leen ko waaye gisuma ko. war naa leen fa ay ndox wax ca la ma ca wax lépp waaye ndox bii man li ma yëg ci ndox di yëg di naanaguma bu ko dàq. te ki ko liggéey doomi dëkk bi la di taalibe di nit koo xam ko am jom la ko am ngor mën a liggéey am fulla lu liggéey di maye mën na noo séentu ne dina ko am. waaw lu liggéey di maye rek moom mën na noo séentu ne dina ko am. xam ne dafa war a liggéey lu aw askanam moo tax mu wut ndox mi di ko liggéey ngir nit ñi di ko naan. ndox la boo xamante nii de ñiy gëstu ndox ñi nga xam ne ñoo koy gëstu am xam-xamam ndox ñoom ñoo joxe signe ñoo wane na ndox mi mën naa génn mën nañ koo partager mën naa dem ci àdduna bi fépp. kon ñun li ci sunu waru gar bu nu gisee lu baax ñu won leen ko bu nu wonee lu baax ba noppi te loolu ngor dëgg ko gore dëgg ko man gis lu baax ba noppi wone ko nangu koo bokk ak ay nit nag. ndox bii de ci jamonoy màggal gi la wàccoon am na ñoo xamante ci lan dal ndoxam dalal la ñoom ci lan dalal seen bopp ci lan dalal seeni gan. bu nu bëggee dallu tamit ndox mi la ñuy naan. dégg nga li ma wax ndox mi bu nu bëggee dalal aw gan ci lan koy dalale ndox mi dalal la tudd bi ñuy dalal seen gali màggal ci lan ko dalal gan nag waxtu wu nekk day ñëw gani màggal a ngi ñëw gani gàmmu gani nangam waaye ndox mi daal ku ko man dëkkaale la ndox mi bu mu la sori. boo amee oto bu mu la sori bu dee ci sa biir kër bu mu la sori bu mu sori nay nekk ci frigidaire bi. ndox la bu baax boo xamante ni daal wala fi dañuy wax ku wax lépp sax ñu xool la wala ñu jàppale leneen waaye ndox bu ko gën a neex man xawma ko néew ma nag moo dàq ci ndox yëpp waaye ndox bu ko gën a neex ba ma dalee naan ak léegi naanaguma ndox bu ko dàq. kon nag ndox mi fi ñu toll am na ci dëkk bi boo demee centre commercial Sëñ Abdou Lahat boo fa demee di nga fa fekk ndox mi foo dem ci dëkk bi mi ngi fiy wàcc fi ñu toll partout. mën nañ ne Sénégal fi ñu toll mi ngi tàmbali ñu ñëpp di ko xam. numéro téléphone yépp a nga ci boo wootee ci numéro téléphone yi ñoom danañ la ko livrer sax. am na biteel bu ndaw bii ma gàddu nii am na 1 litre bi am na 10 litres bi. saa boo ko soxlaa jàppande na disponible xoolal biteel bi rek numéro téléphone yaa ngi ci. bu la loolu jàppandee wala sori la demal ci centre commercial Sëñ Abdou Lahat boo demee boo fa demee
boo laajee boo jàkkaarlu demee di nga fa gis ku koy jaay. Baye Mbaye si mi ngi koy jaay. kon jàpp naa ne ndox mi disponible na. ñu ngi sant ñëpp di gërëm yàlla na ci yàlla dolli barke ak ki ci ñaan ku mag ki kilifa gi ci ñaan jàpp naa ne moo tax sax barkem ndox mi ak neexaay bi wàcc ci ndox mi ñu ngi leen koy laabiré ñeen ñëpp ay ca ndoxu dalal ñëw na.